mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ziyaara na leen bu wér lu rëy rëy kat muy bëgg a delsi loolu mooy lan bala ñu cee sori suñu wëllëre suñu xarit suñu doomi ndey sëriñ Mamor Mbaye yoonu géej gi la ñuy bëgg a laaj sëñ Mamor lan mooy bëgg a xew ci télévision Touba TV. sëriñ Moustapha ginnaaw bu ñu la nuyoo nuy àddina liy bëgg a xew mooy li murit yi di xaar ak jullit yi muy alxames bii ñu jëm ku ne xam na ni saan wu jam ñaari picc la tëdd mënta nekk ci guddi gi ndax li ko dale 22h ba 5h du matin maag yow ñooy toog ci plateau bi ñaari mbir nag xew ci laylatul xadar mi nga xamante ne Serigne Touba wax na ni lakkazun niyatun za akun rajaz hakkajun jukkatun za akun mayez waaye bu loolu jàlle nag li tax nu jariñu kenn képp la muy Cheikh Ibrahima Fall bis boobu mooy ñaar fukki fanu koor bis boobu mooy da ngay màggal laylatul xadar waaye nag da ngay delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall ci bi mu taxee ba naat bi rawul guddi gi gépp nag am na ñuñ koy àndal waaw sëñ Mamor xam nga lu mel noonu naka jekk sax alxames ju ne daan nañ wéttaliku taalibe yi ci télévision Touba TV waaye noonu nga koy waxee waaye ren bii yoon di ñëw nag muy jeudi bii di ñëw dafa am spécial ñoo xam ne dañoo fas yéene ànd ak ñun ci lii nga xam ne mooy plateau boobu nga xamante ni laylatul xadri la xayru min alfi shahri muy génn guddi gu gën junniy weer waaye nag daa bay maam say Ndiaye sëwru maam say Ndiaye Lamp Fall Babou Mouridina boobu nga xamante ni buñ ko tuddee fii ci télé bi am na sponsor spécial ñooñu ñoo ñan sponsor bi jëkk mooy ki Serigne Touba ne ko Ndakaaroo ngoog yow rek yaa ma ci doy muy Alaaji Mbàkke yu fay l'homme de Masalikul Jinaan ki nga xamante ne moo nu téye tettenu ba nu agsi fii tey ki nga xam ni bëggul ku dul Cheikh Ibrahima Fall waaye ki nga xam ni bëggul lu dul diine waaye nag sëñ Moustapha am nañ sponsor boo xamante ne Alaaji Fay mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci ci promobilier di jàmbaar di Baye Fall jeex tàkk ci Cheikh Ibrahima Fall ak kenn sëñ Pape Maguette mi nga xamante ne kenn la bëgg sëñ Touba gëm ko di ko liggéeyal ak désintéressement ñun daal suñuy sponsor ngi nii ak ku leen ci fekk si sponsor nga mbokki jullit mbokki taalibe yi bis baa ngoog jërëjëf sëñ Mamor alxames fii ci Touba TV à partir de 22h seen plateau spécial laylatul xadri waaye nag bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba bu ko kenn